asalaamaaleykum yéen mbokki internautes yi tey dama leen a bëggoon a wan nan ngeen di convertir vidéo def ko son ba bu ngeen di utiliser application bi ñuy wax VLC waaw loolu nag pour ñu wan leen ko dañuy dem ci kii vidéo bi nga xam ne moom laa bëgg par exemple transformer mooy vidéo bi ma bind vidéo en wolof comment utiliser moo nekk ni xaaral ma teg ko voilà moo nekk noonu voilà léegi vidéo boobu noonu laa bëgg convertir def ko son léegi bu ngeen bëggee def loolu di ngeen dem ci application VLC bi ngeen ubbi application VLC bi comme man mii nii VLC Media Player léegi mu ubbi ko nii léegi nga dem fii ñu bind média fi ñu bind média nii bouton bi ñu bind média foofu ngay dem nga cliquer ci convertir enregistrer voilà léegi boo demee foofu noonu nga ñëw ci bouton bi ñu bind ajouter mooy fi nga xam ne plus bi nekk ci kanam ajouter quoi foofu bouton bi fi ngay cliquer léegi boo fi cliquer après nga dem ci dossier bi il faut nga xam nag fichier bi ci ban dossier la nekk voilà man automatiquement dama ko sélectionné woon avant vidéo bi moo tax muy dama fii mais vidéo bi mi ngi nekk fii nii ci document waaw document foofu la nekk voilà soo demee ci document après nga dem ci Camtasia après ma ñëw fii nii wàcc ba ci fi ñu bind nii vidéo voilà moo nekk nii vidéo bi moo nekk nii ma choisir ko après nga cliquer ci ouvrir léegi boo cliquer ci ouvrir automatiquement da ngay gis ne vidéo bi sélectionné na ko moom la ajouté fii nii léegi nga cliquer fi ñu bind convertir léegi boo cliquer fi ñu bind convertir léegi da ngay ñëw fi ñu bind profil boo gisee fii automatiquement da ko def audio MP3 mais su ko deful audio MP3 da ngay cliquer ci flèche bi nii nga dem ci parce que format yi dafa bari mais nga ñëw fii ci format audio MP3 après nga def parcourir bi ni li muy signifié mooy son bi nga xam ne moom vidéo bi nga transformé mu nekk son boobu noonu il faut nga wutal ko tur léegi boo defee parcourir daf lay proposer tur léegi tur bi mu lay proposer fii bu la neex mën ko changer après bu la neex tamit fi muy bëgg a denc fichier son bi moo fichier vidéo bi ñooy bokk mais man su ma lay conseillé mooy da ngeen di dem ci par exemple beneen fichier beneen dossier lu mel ne musique man fa laay denc sama son yi ma dem ci musique après ma changé kii bi ma changé nom kii bi ba léegi ko may def vidéo en wolof damay def comment utiliser Google Chrome ainsi de suite mais yéen a xool noo bu ngeen ko bëgg a wooyee son boobu noonu après nga cliquer ci enregistrer léegi boo cliquer ci enregistrer automatiquement da ngay gis mu defal la vidéo bi mu defal la ko en MP3 gis nga ni MP3 après nga cliquer ci démarrer da ngay gis ni point MP3 boo gisee rek xamal ne cela veut dire que lépp normal na nga cliquer ci démarrer léegi boo cliquer ci démarrer après boo cliquer ci démarrer ñu ñëwaat ci VLC bi da ngay gis automatiquement muy dem léegi boo defee da ngay mën a daal dem ci fi nga xam ne ni fi nga garder son bi lu mel ne musique après nga mën a ñëw automatiquement mën a déglu son boobu noonu wala mën ko utiliser pour yeneen anam loolu daal laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen wax ne su ngeen bëggee convertir benn vidéo en son pour utiliser application VLC bi noonu ngeen koy defee di leen jaajëfale ñëpp baax na wa salaam